amoon na fa quoi. mais boy. frère. yaa ngi am jàmm. sant yàlla. mais lan moo xew tey ba nga génne ma sama gaale nii. non juste une question rek. comme. boy na nga def am moyen bu baax. mais xanaa jàng. boobu rek jàng nag maa dàq jàng. Billy même su ma la dàqul jàng sax man dama la am concentration si jàng bi. yow école foo rek nga fay def. boy fa laa dégg de. yow si da ngay fo te man école foo yóbbu ma fa jàng moo ma fa yóbbu. boy nga la mun ëppalee pare nga bu ma ëpp ay moyen. Billy yow loo ma ëppalee. boy man su may jàng si ma sol ay yére yu nice. Billy da ngay sol may sol ngay fay may fay wala sa papa lu mu doon député te sa papa doonu ko loolu moo tax. mais ëppalee naa la benn point. li ma la wax la rek sa papa lu mu doon député rek loolu rek la. boy man sama yaay sama papa ñu ngi nekk ba tey te yow sa yaay sa papa dégg naa buñ divorcé yàgg na. eh papa lan moo xew. kee ma gis mu dem du Billy. si Billy la. lan la wax. non waxuma dara. non xam naa boobi dafa mën a tooñ lan la wax. non waxuma dara. eh Billy taxawal yow. taxawal yow. waaye ndaw Samb kon yow yaa ngi fii. sama yaay maa ngi fi sama bopp bi mooy metti. yow waxuma la bopp buy metti ne leen lu bopp bi metti sax dana la dal te nag dinaa la wax leen na fi mbay kër gi tey dara amu fi bu dee kilo ndawal sax andi ñu jëndi ko ndax ba ma gëjee lekk ndawal kenn xamut kañ ko. sama yaay yow su ma la doon jox ngay jënd yàpp ak ni ma divorcé ni toog ci kër gi doo ma laaj fan laa ko jëlee man liggéeyuma. lu tax ma ne nag fan nga ko war a jële say morom rek ñoo ko fiy def. comme que nag xool nga ba sa jëkkër ju baax ji romb la loo am jëlal waroo bañ dara yàqal ma yërmande photo yii nag sa jëkkër a ma ko jëndaloon sa tànk yi ci kaw photo yi laa bëgg mu teggee ko teggil bu ma xool. waaye yow lan la ngay coxam nii mel ni ku lekk ŋaamu mbaam. sama bëñ mooy métti moom. soo bañ dafay metti nga ñëw toogandoog man pour wàllu ma. bu ko fi fompee booy fomp nga dem ci biti. ça va ça va. waaw Ousmane ça va nii maa ngi ci jàmm. ça va maa ngi nii rek sinon tranquille. mais booy tey bëggoon naa ñu waxtaan rek. waaw. waaye parce que temps yi gis naa ni sa réaction ak école bi da nga ko wàññi trop te xam naa leen doogu moo ko waral muy sa yaay bi nga xamante ne si jamono ji dafa nekk ci ay situation dëgg la jamono ji dafa nekk ci ay situation waaye lépp doo gis rek ci ay nettali lay mujj mais booy man su ma sañoon nga jéem a ñëw ñu dem ci sa yaay nga waxtaan ak moom. Ousmane li nga wax dëgg la mais dafa fekk ni jamono ji
sama yaay moo ngi dund lu metti loo xamante ne mënuma la ko sax wax ba ci sama kër maam sax amu fa jàmm man kay li may ñaan yàlla mooy ma màgg tekki ba jëlee ko ci situation yu metti yi mu ne mais pas may dem di ko yokk ay problème. papa dëgg la li nga wax am na mais nekkul loo xamante ne si danga koy def ngir yokk ko problème te tey jii nii boo demee mu gis la dina am problème yu bari yoo xamante ni si dina wàññeeku ci moom en même temps yow tamit dina am lu bari loo xamante ni si dina ko yokk ci yow kon nag su ma sañoon nga jéem a jàpp bis rek nga daal fay dem mu gis la. Ousmane tey jii sama yaay su ma fa demee dina ma laaj ndax maa ngi lekk walla maa ngi naan mbaa maa ngi tëdd fu baax te boobaa Ousmane man duma ko fen ndax yaruñu ma si. dëgg la yaruñu la ci fen ba nga xam ne boo ko demee doo ko mën a waaye nag ak nu mu mënti demee rek nga dem nga waxtaan ak moom mu gis la ndax doom kat yaayam gàllaaj la ci moom kon su ma sañoon daal nga jàpp na suuf nga jëm ko dem toog waxtaan ak moom. Ousmane yow li nga wax sa dëgg la ndaxte 2 semaines a ngi nii sax gisuma sama yaay naa ci bàyyi xel bu baax incha allah. ok mais xaaral ma ñëw daw dama ne ma xaaral ma jaar rek maa ngi daw balaa sa tante di ñëw fii di créer problème. Pa Moussa Pa Moussa kii xale bii rek laa xam toogal fii yow lan laa la waxoon Papa Moussa ah yow tante yaa may gaañ. dama lay rey nga naan yaa ngi may gaañ waxuma la woon sa xarit bi bu mu fi duggati tante am lu ma doon wax kese. lan la lay wax si lan man kii ni ma ko jéppee xool ko bët yi bakkanu yaay ji man kii bu ma ko gisee sama butit yee génn yow la moo tax ma bañ la rek yow rek laay bañ a gis ak sa nday bu ma xoolaan jugal xale bi dama ko xaaree tante li nga may def nii est-ce que bëgg nga ñu koy def sa doom. yow sama doom ngay jaawale sa bopp ya tante li nga may def nii xam naa ni sama yaay du ma ko def mais tante li nga may def nii yëpp soo gisee sama papa yëgu ci dara damaa bañ problème am seen diggante te mu jóge ci man. waaye yow Papa Moussa yaa mën a indi problème yow am nga fit léegi wawu nga bët ngay dóoru ni Baye Fall yow Papa Moussa daal dangaa xam ne sa heure papa jot na léegi mu wàcc nga ne man ngay taxawal fi xam la laa lay xamal bis bu ko sa papa yëgee bu ma lay rendi wàcce say bët du ma la rendee fii laa lay rendee génn néeg bi nga fekkee fa sa papa takkee moon ba nga naa dangay wax ak doom du mu ngi waaj a wàcc naa ko dégg day yolos man kii nu may def mais chérie sa añ neex na. neex na lii de lay def xam nga man damaa gëj a lekk ceeb bi mel ni nag dëgg la kay topp liggéey bi rek. papa lekkal ba suur de. papa de bëgg lekkantu rek la def topp mburu yi rek di lekk góor la nag góor daa war a lekk ba suur. foo jëm. waaw papa doo lekk papa de yow nii la dëkkee man ki ñu la lekkee. nii la lay lekkee mais boo moo tax mu ndaw. moo tax mu ndaw di damay wax ba sonn kër gi damay forcé ba sonn man de doonul bàyyam de ndax man de damay lekk ba suur. Bra ça va. waaw Jérôme comment vas-tu? waaye ça va sant yàlla. mbaa yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax a baax. ça va bien. ça va bien merci. d'accord en fait li ma fi nag xam naa ne xamoo ma mais maa dëkk fii à côté mooy seen appartement mi ngeen dendal. ok appartement bi. waaw ok yéen a fa nekk. ñun ñoo fi nekk. c'est bien. sa jabar jooju nekkoon fi na fi
maa moom xamante ne woon sax. ah macha allah nekkoon sama xarit nekk nit ku baax. nit ku yaatu. nit ku bëgg doomu aadama. ba tax na dépp ba sa jabar ju bees ñëwee ba léegi ma gis ci kër gi loo xam ne neexuma. fan fii sama kër. fii nii. ah bon. waaw. ok baax na. parce que sa jabar jooju bépp ba mu ñëwee ba léegi sa doom ji papa Moussa. amul jàmm amul salaam. da koy dóor matin au soir. dóor guddi dóor bëccëg te bu koy dóor day toog ci kaw di torturer xale bi ak dëkkandoo nag dafa am suñu waa kër nee nañ duñu wax parce que dañuy maandu mais man duma ci maandu ndax bis bu ko reyee ci kër gi nii ñun dañ ci am responsabilité bu mag ma bëgg na nga jël ci say responsabilités sinon dina ko rey ci kër gi. mais jeune homme dafa am benn affaire bu ma la bëgg a wax c'est-à-dire que li ngay wax nii ak information yi nga ma jox li la ci nar a fekk yow xamoo ko sax. parce que man wóor na ma ni su ma ko vérifier te amul yow moom du yomb ci yow. grand li ma lay wax nii boo si tegul sa bët lu la neex defal ma ragaluma li may wax te pour nga am ci lu la leer da ngay xëy liggéey xam na ngay def nga faire semblant fàtte fi dara nga dem waxuma la ay heure de mais quelques minutes nga retourner boo ñëwee di nga gis lépp man maa la wax lii. waaw mais yow mais tu es sérieux ci li ngay wax fi mu nekk nii quoi yow tu es sérieux nii. exactement. en tout cas même bu dul dara maa ngi lay remercier ci information bi parce que mënoon ngaa def ni ñeneen ñi rek toog waaye nag man dinaa ci bàyyi xel te dinaa ko vérifier li nga ma wax daf ma intéressé trop mais merci beaucoup dégg nga kontaan naa bu baax. incha allah bu neexee yàlla. mais c'est comment encore. Ibrahima. merci Ibrahima. merci beaucoup. kontaan na bu baax. d'accord merci. dinaa ci bàyyi mais dafa loolu. non dinaa ci bàyyi yaayam ku baax la. amul problème yow da sa xel dal rek.